cher naa leen gars yi di leen dalal jàmm gars yi di leen jox seen wàccuwaay di ñaan ñëpp jàmm gars yi namoon naa leen nag su ma nee namoon naa leen mooy ni que yàgg na defuñu chronique wax ci li nga xamante ne mooy actualité showbiz mais là on revient de plus belle on revient de plus belle xam nga ne man su may wax ci mbalax su ma kontaanee rek ci parce que le Faramare the Golden Boys Wally Ballago Seck ñëw na indi lu bees tàkk gars yi Wally Ballago Seck ñëw ci suñu encore première sortie gannaaw ba ñu toogee benn diir bu xaw a yàgg bi defuñu chronique ci li nga xamante ne mooy wax ci showbiz wax ci li nga xamante ne mooy actualité musique made in Galsen ñëw tey tàmbali ko ak ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck mais bon c'était rien du tout dañu nekkoon ci yeneen concept nekkoon ci yeneen thème doon wax ci mbirum voyage wax ci mbirum immigration yow mi nga xamante ne Faramare la yow mi nga xamante ni da nga bëgg musique yow mi nga xamante da ngay bëgg la musique sénégalaise te aussi voyage ci télé rek chaîne bi dugal nañ ci li nga xamante ni mooy des informations des actualités concernant li nga xamante ni mooy mbirum voyage pour gën leen a yombal li nga xamante ni mooy seen projet de voyage Wally Ballago Seck gars yi ñëw ci lu bees tàkk dañ koy déglu léegi rek gars yi dem te ñëw yëpp Linguère maay la ti job degen baay Ballago Xalilu laay njaboot ga lay wutal yaay te kër ga yaa ko doy liggéey waay maa di góor géwél kus ndaa ma lay bégal soo bëggee ma lay wayal jom de def tama waay Linguère kaay soo bañee ma wet kaay yey sama weer waay depuis la sortie de cette très belle vidéo Faramare ni mooy loolu kontaan nañ ñi nga xamante ne ñooy bégg Wally Seck kontaan nañ ñi nga xamante ne ñooy béggee li nga xamante ni mooy la musique sénégalaise d'une manière générale kontaan nañ bu baax a baax Wally Ballago Seck featuring Mia Guissé ak ki nga xamante ni mooy Amadeus mu nekk ñaar figure emblématique yoo xamante ni kenn dootu leen présenté jàpp dañ toll ci ki nga xamante ni mooy la scène musique sénégalaise muy Mia ak ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck gars yi dama kontaan parce que j'aime bien cette collaboration entre artistes yi nga xamante ne ni jamono toll ñoom ñoo téye li nga xamante ni mooy la musique sénégalaise parce que dama gis ngeen Wally ànd ak son tout jeune frère ki nga xamante ni mooy Vigie aussi mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko lam-laame ci li nga xamante ni mooy le paysage musical sénégalais dëgg la Vigie yàggu ci mais aussi fesal na boppam ci diir bu gàtt kon tey bu defee featuring aussi moom it ak Wally Ballago Seck dafay ne collaboration boo xamante ni dañ koy rafetlu bu baax a baax nii la c'est des jeunes artistes bu ñu gisee ni que ñi nekk ci kaw bu ñu gisee ni que ñi ci suuf seen i frères yi seen i rakk yi am nañu benn talent bi ku leen pousse rek war nañu mën a dem je vois pas pourquoi pas ñu war mën a def collaboration ak ñoom pour que leen di propulser waajal leen ñoom it pour ñoom it fi nga xamante ni yegg nañ fa tey te mag ñi ñoom puusoon leen ñoom it suba seen i rakk mën fa yóbbu confuse Wally Ballago Seck featuring Amadeus Wally Ballago Seck featuring Mia Guissé confuse gars yi am na thème te xam nga man su may chronique bu amee thème rek damay kontaan confuse mu nekk loo xamante ne ni mooy bu ñu koy teg rek mooy ku jaxasoo parce que bu ngeen dégloo paroles yi surtout version couplet wu Mia boo koy dégloo di nga xam ne carrément elle est confuse dama la ci may lu tuuti rek gars yi dem te ñëwaat soo ko développé. ay boy wuyu ma dama lay laaj ay boy yee dama lay laaj bëgguma lu baax rek ci ma dama lay laaj bëgguma rek tam dama lay laaj xam naa li muy laaj ñaar ku ne mi ngeeg li muy laaj damay bëgg a jaaxle ndax aw ma choix ci ñaar ñu doy waar. je pense bien que déglu ngeen bu baax li nga xamante ne mooy couplet wu Mia Guissé dama koy wax moom musique rythme bi day neex lool mélodie bi day neex lool mais aussi da ngeen di bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy paroles yi parce que paroles yi mooy mën a tax yow nga xam li mooy mën a tax nga xam li nga xamante ni mooy thématique bi thème bi artiste bi développé à travers la chanson Mia Guissé dafa confuse c'est vrai dafa confuse dafa jaaxle parce que si ñaar ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko dogale wala ñoo ko sekk ku si nekk di ko wax mbirum mbëggeel ku si nekk di ko doxoon daal en quelque sorte muy Wally Ballago Seck ak Amadeus xam nga ko wax Wally moom wax
format ko xam Amadeus tamit xam ni moom dafa doy waar ñaar ñu doy waar ñu ko sekk ku nekk di ko wax mbirum mbëggeel ku nekk di ko wax cofeel bi nga xamante ne ni am nañ ko ci moom léegi nag mu confuse xaw a jaaxle moo tax muy laajte ndax dafay bañ a rëccu dafay bañ a juum yu demee noonu et c'est normal léegi nag laajte boobu muy laajte moom moo ñu ñëw dugal après ci deuxième partie chronique bi moo tax deuxième partie chronique bi gars yi bu leen ko tardé parce que Mia Guissé am na lu mu laajte lu am solo loo xamante ni xam naa ne ñu bëri bàyyi ñu ko xel ci son bi mais Wally Ballago Seck aussi am na tontu bu mu ko tontu boo xamante ni tey jur na polémique mais ñun bu ñuy chronique rek dañoo yem ci li nga xamante ne mooy cadre musical mais daal di ko Wally di tontu li Mia Guissé laajte Wally tontu ko am na ci loo xamante ni échappé de Sénégalais yi maa ngi gis nag ñenn ñi commencé nañ ko comprendre maa ngi gis yenn message yi ci réseaux sociaux surtout sur TikTok bi mais demee dama ciy def chronique spéciale si ñaar yooyu laaj beeg tontu bi mais pour l'instant c'était confus et c'est normal jigéen bu la ay góor wëree wala bu la ay góor di topp ku nekk di la wax ay sentiment c'est normal nga am une confusion parce que da ngay dem ba doo xam ñoom ñaar ci koy kan ngay tànn quoi ndax góor bu ñëw rek daf lay wax li nga xamante ne ni yow moom nga bëgg a dégg góor bu ñëw rek yow daf lay taggal say maam daf lay waxal say baax uniquement pour mën la am pour mën a nekk ak moom moo tax c'est vraiment important Mia mu am benn confusion bi mu am confuse en elle mu xaw a jaaxle kan la war a tànn ak kan la war a tànn kooku je pense bien que après moom mooy toog ak xelam bu sell rek ndax ñu def ay góor lañ te ñuy doxante saa bu ñu doxaanee rek après di nga may ko jigéen ki moom it mu toog jël temps jigéen tamit jigéen la saa bu génnee dañ ko doxaan waaye ak lépp lu ko góor mënti waxe na toog temps mu xool bu baax a baax d'habitude ñëw bu bëri bi nit ñi di ñëw surtout boo tollee ci benn niveau bi surtout boo amee benn tolluwaay bi si jigéen c'est vrai que c'est normal que jigéen góor ñëppay ñëw daw si wuy la kon c'est normal aussi ci période boobu noonu nga am benn confusion boo xamante ne chaque jour dafay nekk ci yow Mia Guissé Wally Ballago Seck Amadeus en tout cas mooy li mu leen wax man j'apprécie bien cette collaboration entre les artistes au Sénégal ndax ñoom ñoo mën a jàppale seen biir lu mbëri di wax ñun ñoo mën a mayante suñu biir xaalis ndax bu ñu bëriwul suñu biir du ñu am xaalis je pense bien que noonu la mel pour li nga xamante ne mooy artistes yi moo xam rappeur la moo xam mbalaxman la moo xam beneen moo xam théâtre kat nga moo xam artiste boo munti doon ñun yéen a mën a jàppalante seen biir yéen a mën a mayante xaalis seen biir et puis yéen a mën a tax li ngeen di def mu jëm ci kanam parce que xool production bi surtout côté réalisation c'est vraiment exceptionnel clip boo ko si tax da ngay foog ne yow nekkoo Sénégal alors que je pense bien que Sénégal lañ ko tourné côté réalisation en tout cas ñu ngi féliciter équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo def li nga xamante ni mooy réalisation bi Wally Ballago Seck featuring Mia Amadeus gars yi deuxième partie bi suba lay doon ndax dafa am ay secret yoo xamante ne nii dama ko bëgg toj ci biir clip bi mais dañuy gàttal fii rek bañ chronique bi gudd en attendant ñu jox leen rendez-vous demain ou après demain bu dee abonné goo nag gaawal abonné te xaar ñu ngi ñëw si yeneen vibes comme li mu ko waxee rek yéen ñi bëgg a voyage canal bi dëkkal nañ ci li nga xamante ni mooy ay thématiques voyage ak immigration respect à vous respectez les amis très chère communauté wala